lan nga déclaré. dama bëgg génn def li ma bëgg. jox ma carte Ousmane Thiam. ma jox la carte banque. yow boobu xaay sa baaraam yi baaxul. man maa ngi ñëw. waaw mais dama bëgg nga déglu ma. parce que Seydina Mohamed. Waly am na xaalis. man waa Sénégal la xamuñu ko. man damay ñaan. waaw ñaanoo de. man profession ñaara génn naa ko. man aw ma doon. daagu dëgën ku la faal ak dëgën. man dama naan diwee sa yaay diwee sa yaay damay ñaan ñu may ma rek. dëgg la waaye milliardaire buy ñaan maa ngi doon gis. xam naa ko Europe. allahu akbar kii de mooy borom tuddóori ma te fure am nga xaalis dégg nga ko ay caaw bella ay fronte commis tay benn tuta passo mais xool lii. kii italien la dégg na race yëpp dégg na làkk yëpp kaana la yàllaa ko bind jërëjëfati Ousmane Thiam mani la man fi nga toogee moo baax Sénégal fekk naa ko ci kaw bi. waaw Waly am na xaalis. parce que Seydina yow ba nga catoo Waly mooy mat laa am bi nga wane ni 5 millions lay jar boobu nga catu sa waay Ousmane Thiam gëmal yàlla xam nga Waly nag arrêté dama jox carte de. man damay ñaan de. carte yi dañ la ko bañ a jox mu xam naa ko ñaan waay. sa baaraam yi Ba kenn ma ñaan mënul manipuler man diwee sa yaay